Hi there, how are you doing? I hope that everybody's doing great. This is your brother Gumba Jau from Apprendre wolof. Today's lesson, I'd like to talk about okay, part of the body, okay, human body part names. But today, inshallah, we're gonna focus on the face and its parts. Okay, so first of all, I would like I invite everybody, to join our channel, like, subscribe, and share our videos. It can help a lot. Salut les gars, j'espère que yéen ci jàmm daleen ak jàmm ci seen njàngum anglais ak seen mbokk Gumba Jaw de apprendre langue en wolof. So today inshallah dañu ñëwaat ak yéen ci seen beneen bindu anglais ci seen làkkub anglais. Bu ko defee tey dañ ñëw yéen rek ci bindu tay bi, bu ko defee dañuy waxtaan ci wala yan baataan jëm ci wàllum maanaam cëri doomu aadama yooyu tey ci li ñuy waxtaane wala li ñuy jàng rek mooy jëm ci kanam gi ak la mu làmbool. mel ne dañuy waxe kanam, dañuy waxe bakkan ak bët ak la ci aju, gémmiñ ak ñoom seen. ok donc tey moom lañ bëgg ñëw yéen, bu ko defee loolu ni leen dimbale pour mu gën a suuxat seeni baataan ci wàllum English. ok so if you are ready we can begin. di leen wax rek gars yi ñu continuer di abonné seen chaîne bi di apprendre langue wolof. ok liker, partager et loolu dinañu dimbale, dañuy ñaax pour ñu gën a mën a continuer. ok so kon bi ñu ko waxee rek mooy the face moom mooy jëm ci kanam, maanaam xar kanam. ok the face mooy xar kanam gi. ok al wajh wala le visage. the face mooy kanam. ok bi topp mooy bi am mooy hair moom mooy karaw. ok karaw, les cheveux. hair mooy karaw. bu leen gis neen anglais amul s parce que bu dee français comme li nga xam mooy dañuy wax les cheveux, mais anglais kenn ci yokk s parce que dafa bokk ci nooy wax uncountable nouns yoo xam ne si kenn du ko compter, ma mënu ñu ko compter, kenn mënu tax benn karaw ñaari karaw moo tax. donc anglais foofu noonu doo ci yokk s, kon du ne hairs. ok ñu wax rek mooy hair mooy karaw. ok bi ci topp mooy head moom mooy bopp, la tête, ras. head mooy bopp comme li nga gis ci nataal yooyu. ok bi ci topp mooy forehead mooy jë wala jëp. ok forehead. okay so the next one is eyebrows moom mooy ay yéen. ok comme xamee ne ñun ñaari yéen nañ am, donc kon dañ koy yóbbu au pluriel. eyebrows mooy ay yéen. eyebrow, one eyebrow, two eyebrows, so we have two eyebrows. ok bi topp mooy eyelashes mooy ay xef. ok eyelashes mooy xef. eyelashes. ok the next one we have is eyes mooy ay bët. one eye, two eyes, so we have two eyes. mooy ay bët. ok so bi topp mooy ears. one ear, two ears mooy nopp. ears. ok one ear, two ears. okay the next one we have is cheeks mooy ay lex.
okay, one cheek, two cheeks. Cheeks mooy lex. ok bi ci topp mooy nose mooy bakkan. Nose. Okay, we have one nose. Okay, the next one we have is mouth. Mooy gémmiñ. ok mouth ci biir gémmiñ gi li am mooy dañu am ay bëñ, loolu ñu ko wax ci anglais mooy teeth. ok, one tooth, two teeth. ok, we have many teeth. ok, teeth mooy ay bëñ. ok bi ci topp mooy tongue moom mooy làmmiñ. tongue. ok, so bi ci topp mooy lips mooy ay tuñ. ok. The next one we have is chin moom mooy sikkima. chin. ok bi ci mujj mooy at last but not least neck moom mooy baat. neck. ok gars yi xam naa ko la moo aajoon ci leçon bi tey ci leçon yi di ñëw bu ko defee dina leen continuer ci yeneen parties yi bu ko defee ñu ñëw ci donc tey foofu la ñu yam ak yéen tey di wax gars yi ñu continuer di abonné seen chaîne bi di apprendre la nga wolof bu ko defee di ngeen tardé benn leçon. ok, that's all from me today. Thank you for watching. God bless you. See you next time. You didn't take care. Have a good day or have a good night.